waaw Ibrahima lan moo tax olof amul grammaire comme français am na grammaire arabe am na grammaire naxu mais pourquoi olof amul grammaire quoi loolu laa bëgg a xam pourquoi olof amul grammaire. léegi demal yàddeen boo demee yàddeen nga ni leen koo leen togg. lan koo leen togg wala loo leen togg. waxuma loo leen togg de koo leen togg la ngay wax da ngay dugg nga ni nuyoo ni koo leen togg. déedéet xanaa da ngaa bëgg ñu ray ma. ah demal di nga xam ndax olof am na grammaire wala amul grammaire. non boo nee koo leen togg day mel ne nit la ñuy togg xanaa loo leen togg sax. ah yow daal duggal nuyoo rek ni koo leen togg après di nga xam ndax olof am na grammaire. saay olof riche na de c'est pas possible loo leen togg ak ko benn kaa rek nga modifier phrase bi kon benn kaa boobu rek koo bi mën nañ la ci rey. toogal foofu wolof moo gën a riche sax français bi ngay jàng. ay pare naa ci caaxaan ba sa caaxaan ba si nga nekk.